asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant yàlla di ko gërëm di sukkandiku ci moom di ko jéggalu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suñu xutba tey incha allah ñu ngi koy jëme ci kàddu ak responsabilité kàddu comme niñ ko xamee génn waayam dafa oyof lool ci làmmiñu doomu aadama waaye mën a jeexital ci yàq lool suñ ko yarut waaye mën a defar société ak individu lool suñ ko yaree moo tax kàddu dañ ko war a yar moo tax boroom xam-xam yi wala boog alquranul karim wan ñun ñi kàddu ñaari xaaj la dafa am kàddu bu yiw bu baax bu mën a defar buy defar loolu lañ tuddee kalima tayiba ak kàddu bu ñaaw boo xam ne yàq la ak safaan nga xam ni lu mën a yàq doomu aadama la waaye lu mën a yàq société la alxuraan tudde ko kalima xabiisa kon kalima baat kon mën nañu wax ni borom ñaari ñaw ko lañ soo xottee ci lu rafet mu des di rafet waaye soo xottee ci lu ñaaw day wéy di ñaaw nga gis ni kàddu goo xam ne guñ yar la guñ defar la gu teey la njëriñam dafa yaatu lool moom lañu alquran di wax di ñu ci ñaax alquran nee na suñ kàddu buñ defar sellal ko nee na dafa mel ni garab goo xam ni dafa meññ jur reen ya dëgër nit ñi di ci jëriñu rab yi di ci jëriñu ay reenam sax du daanu du gaañ boobu xeetu garab nga xam ne meññant ma bëri na bànqaas ya bëri nañ te it reen ya samp nañ alquran wane na ni mooy garab gi nga xamee ni waa suuf nañ ci jëriñoo waaye waa asamaan yi dañ ko jëriñoo mu ne kaddu kooku la yàlla subhanahu wa taala ni kaddu gu set gu baax noonu lay mel mu wane ni kaddu gu baax bu set doomu aadama daf koy soxla ci jamono ji nga xam ne mi ngi génn xam-xam daf koy soxla ci jamono ji nga xam ne mi ngi oote jëm ci wàllu yàlla daf koy soxla ci waxtu woo xamee ni société bi dafa bëgg a yàqu mu war koo defar yooyu yëpp ñu ngi ciy xaar kaddu gu set gu baax gu sell kaddu nag suñ ko waxee du làmmiñ rek a tax ñuy wax waaye kaddu mi ngi jóge ci xol làmmiñ dafa nekk intermédiaire am su wax amee làmmiñ ñu koy leeral waaye xol ba mooy tànkuwaay ba loolu la benn wuykat di wax ni innal kalaama la fil fuaadi wa innama ju'il lisaanu alal fuaadi dalila wuykat bi nee na innal kalaama la fil fuaadi nee na kaddu gi génn jógewul ca làmmiñ waaye ma nga jóge ca xol ba wa innama ju'il lisaanu alal fuaadi dalila dañoo jël làmmiñ rek mu nekk intermédiaire bi nga xamee ni moo war a génne la ca xol ba su ko defee moo tax kon xol yi dafa war am préparation bu ñu war a préparer raxas leen bañ set wecc pour war a mun a nekk nit koo xam ne bu set la war a dund ci benn société boo xam ni bu noble la moo tax xol yi su fekkee defar nañ ko bañ rafet da ngay gis ni nit ki dafay daal di baax ñu ñeme ko waaye su fekkee nga xam ni xol bi defaruñ ko da ngay gis ni dafay yàq doomu aadama bi yàq société bi kon xol su baaxee individu bi baax société bi baax waaye xol su yàqoo individu bi bon société bi bon te liñ soxla mooy individu mooy société boo xam ne bu baax la ci biir citoyen boo xam ne bu baax la moo tax yàlla subhanahu wa taala teel ñu ko leeral ci alquran ni maa ngi leen di yéen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu defar leen defar seen société waaye lam ko ngànnaayale lam ko jox muy yóbbal mooy xol bu set boo xam ni moom la fa seene ànd ak nit ñi ak lewet ak nooy ak déggoo loolu yàlla subhanahu wa taala moom la préparé yonent bi mu tagge ko ni ko innaka la ala xuluqin azim
yow sa jikko fi mu egg moo tax fi mu nekk nii sa liggéey mënul échec sa xol sa jikko fi mu egg ci mbaax moo tax ma gërëm la moo tax ma sant la moo tax nit ñi mun laa dékku mu ne ko nag gis nga lewet bi nga lewet ci kanamu doomu aadama yi moo la may li nga am yow Muhammad fi mu nekk nii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga juddoo woon ca Makka waaye fépp ci àddina bi ñëpp xam nañ kan mooy Muhammad te itam kenn mënul wax ci moom lu ñaaw moom la ko yàlla subhanahu wa taala di tagg ci alquran ni ko fa bi ma rahmatin min allaahi linta lahum sa sedd gi ak sa nooy gi ndimbalu yàllaa ngi ci walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlik gis nañ ni ñëpp ngi bëgg a ñëpp a ngi la bëgg a gis ñëpp a ngi la bëgg a jege ñëpp a ngi bëgg a ànd ak yow ñëpp a ngi bëgg a xaritoog yow li ko waral parce que sa xol bi moo rafet yow ci sa bopp nga lewet ci ñoom waaye su sa xol dëgëroon nga nekkoon koo xam ni da ngaa siis wala da ngaa soxor wala da ngaa maanaam xalisal qalbi sa xol dafa wow yàlla subhanahu wa taala nee na kon doo gis kenn foofu rek yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy wan ni ndekete doomu aadama su réussiree la cay jiitu mooy xolam bu rafet su échecgee la cay jiitu mooy xolam bu bon xol bu bon baaxul day yàq doomu aadama day yàq société xol bu yàqu nag niñ koy mën a xàmmee mooy borom da ngay gis ni ku iñaan lay doon iñaan mooy koo xam ni la nit ko am ca teraanga daf naan na ko ñàkk donte moom du ko am ñeetaan ak keñaan ñu bëri dañ leen xàmmewul ñeetaan mooy nga ni man dey li diw am dey bay def lii su ma amoon dinaa def ni moom kooku islam d'accord na loolu lañu tuddee al ribtatu diw dey alalam ji muy jël di ko def ci yoonu yàlla diw dey mbaaxam gi ni muy doxee mbokk man de su ma yàlla mayoon ba ma def ni moom nangam kooku islam nee na baax na kooku lañu tuddee al ribta mooy ñeetaan waaye nag keñaan mooy diw lii mu am ni yeyoowu ko na ko ñàkk donte man du ma ko jëriñoo loolu nag du fi amee du fi taxawee du fi jàlle du fi siiwee loolu mooy keñaan kooku bokk na ci li nga xam dafay tardé doomu aadama di tardé société waaye bokk na ci liy tardé doomu aadama ak société al buxdu mooy mbañeel bañ nit ki ndax dër yu neen soo demee ba bañ des na nga seet bi ñu koy bañee ndax dafa jëm ci wàllu yàlla wala déet su dee sa wàllu bakkan la da nga xam ni doomu aadama la ko jox da nga ko war a teral su ko defee mbañeel mooy bugguma koo gis bugguma koo dégg bugguma ko déglu bugguma ànd ak moom bugguma taxaw fu muy taxaw bugguma xam lu mu xam kii daal na dee kooku mooy mbañeel kooku itam xol bu wow xol bu yàqu moom moo koy indi loolu fii ak mi ngi am borom yàq lay gën a jege ci defar wal adaawatu ak nooneel nooneel it kooku gis xamal ni xolam baaxul nooneel mooy nga ne kii contre ko ci anam goo xam ni moom te la am kii directeur la yaa ngi ko contre parce que li tax nga noonu ko mooy li tax moom yow nga nekk simple enseignant moom mu nekk directeur kii yaa ngi ko iñaan pourquoi parce que moom dafa yor bitigam yow yaa ngi yor nangam su ko defee nga wëlbati ko nag loolu bañ ko yéena ko moo dee loolu mooy nooneel yooyu nag la islam ñëw pour defar xolu doomu aadama pour yooyu génn ci moom su ko defee ñetti éléments yi ma wax ni muy lu dem ne ki keñaan ak mbañeel ak nooneel mënul ànd ak defar jëmm mënul ànd ak defar société jëmm ju baax mukk te fekk raxasoo loolu ci sa xol waaye société du dem mukk su fekkee nga xam ne nit ñi yéenanti wuñ jàmm kenn ku nekk buggal sa morom lu mu buggal sa boppam su ko defee li nga xam ni moom la ñuy taxaw pour defar ci doomu aadama defar ci société mi ngi njëkk jóge ci li ñu tuddee rafetal ci kàddu pour nga baax fexeel ba yar sa làmmiñ soo yaree sa làmmiñ di nga baax soo yaree sa làmmiñ di nga baaxal baax mooy nga subir ko yow ci sa bopp baaxal mooy mu jóge ci yow dem ci keneen ñaar yooyu yàlla ko subhanahu wa taala nee na soo gisee société bu naqari nit ñi ragalante bañante parce que kàddu ga moo neexul moo tax mu ni wa quulu li naasi xusnan wa quulu li naas xusnan mu ne nag yaati mi ne tahsin maanaam defar doomu aadama bi pour mu defaru foog làmmiñam rafet waaye société pour mu baax foog làmmiñ yi rafet
mu ne nag kon yéen jullit ñi maa ngi leen di digal su ngeen bëggee defaru wala ngeen bëgg a defar seen société na ngeen fexe ba yar seen làmmiñ bala ngeen cay génne na rafet wa qawlu linnaasi husnan yàlla subhanahu wa taala nee na wax ju rafet kese doyuma ndax li gën a am solo du wax ja kese waaye jëf ji ci la bokk kon doomu aadama pour mu defaru fokk jëfam nekk jëf joo xam ne ju set lay doon ju sell lay doon yàlla subhanahu wa taala ba mu bëggee doomu aadama yi dund boo xam ne bu set la seen société ñu dund bu set daf ne ku ciy jëf na seet ni mu gën a rafete mu jëfe ko wa amalu saalihan mu ni dee leen def njekk dee leen def lu rafet na ngeen fexe ba bu kenn jël alul jàmbur na ngeen fexe ba bu kenn dem ci soxnay jàmbur na ngeen fexe ba bu kenn wax ci deru jàmbur yooyu mbaax yàlla subhanahu wa taala ne su ngeen na ngeen taxoo inni bi ma taamaloona basir lépp lu ngeen di def nag maa ngi ko teg bët te lépp lu ngeen def naa leen ko régler ëllëg kon pour defar société kàddu gu rafet moo ci jiitu waaye pour defar société mooy jëf ju rafet moo ca tegu su ko defee yàlla subhanahu wa taala nee na ak jéggale ak jéllale nee na su ngeen buggee seen baax il faut nga mën a yar sa xol ba mën a jéllale waaye yar sa xol ba mën a jéggale feeg doomu aadama bi lu mu dégg rek tontu ko te lu mu gis rek révolté yàlla subhanahu wa taala nee na naroo baax waaye société bi nga nekk narul baax fayyu rek fayyu islam nee na loolu su ko defee moom la yàlla subhanahu wa taala di wax yonent bi naan ko fasfah anhum na nga jëllale parce que li ngay baax dina am ñoo la teg kàddu yu ñaaw li nga baax dina am ñoo xam ni dañ lay tooñ di la takkine waaye yow li ma lay ñaan mooy jéggalal fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr di leen baal di leen jéggal tey waxtaan ak ñoom tey jëllale mu ne yonent bi su fekkee nga xam ne jëllale woo li ngay dégg yow fekk sa jikko yàqu waaye soo ko jëllalewul société bi ngay dundit encore li nga ci bëgg du ci sotti ndax xeexoo rek moo fi nekk ak xuloo su ko defee yàlla subhanahu wa taala ni fasfa anhum waqul salaam nee na ngay jëllale tey wax jàmm loo dégg lu métti rek jëlaleel te wax jàmm fa sawfa ya'lamuun yàlla subhanahu wa taala ne na su yàggee ñoom dinañ yëg ni kii moom la ñu wóolu del wax dëgg taxaw ci dëgg di def dëgg di jëlale di jéggale lu mu yàgg yàlla subhanahu wa taala nee na fi nga xam ne mooy ndabab teraanga moom dinaa la ko tegal Seydina Ali ibn Abi Talib moom lay wax ne nit ñi dañoo xamul li ci ekkati kàddu waaye suñ ko xamoon dañ ko néewal mu ni wasini kalaama isa nataqta wala takun safaaran fi kulli waadin taxtub waxfaz lisaanaka waxtaris min lafzihi fal mar'u yaslamu bi lisaani wa yu'tabu Seydina Ali ibn Abi Talib nee na wasinil kalaama isa nataqta nee na balaa nga génn sa kàddu nee na xalaat ko nga yett ko nga raxas ko nga rafetal ko ba su génnee mu nekk kàddu goo xam ne dañ la koy nawee mu ne wala takun sarsaaran bul nekk koo xam ne fu mu toll ma ngay mbel-mbeli fu mu toll rek ma ngay mbel-mbeli fii kulli waadin taxtubu mel ni xutbakat boo xam ne pour woo dem rek taxaw rek commencé egg sa kàddu commencé wax Aliou nee na bul mel noonu ndax xallama salimal miksaaru néew na ku bëri wax lu muy mucc waaye rubbama salima sumaatu bëri na lool koo xam ne dafa téye làmmiñam fu muy muccee bëri na koo dugg ci guuta làmmiñam ko fa dugal bëri na ko mucc téye làmmiñam moo ko fa kii su ko defee alquran mi ngoog di Alioune mi ngi ànd ak alquran foofu ci gis-gis moo tax làmmiñ dafa samp ci ñaar dafa samp ci jëriñ ak jëriñe waaye samp ci lor ak lore su ko defee làmmiñ day lor bay lor ay mbokkam cër yi doomu aadama dañuy xuloog làmmiñ naan ko ittaqillaaha fii na fa innamaa nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in i'tawajta i'wajajna dañ naan làmmiñ ittaqillaaha fii na xoolal yàlla nga noppal nga may ñu noflaay fa innamaa nahnu bika ñun ñëpp ngi noppi yow yaa jàkkaarlu doomu aadama yi di ko génne ñun suñ setee
yàlla ak yow ñoo tax ñu set waaye suñu tilimee yàlla ak yow ñoo tax ñu tilim loxo nee na moom man su doon man rek kenn du ma jéppi tànk ni su doon man rek kenn du ma jéppi bopp ni su doon man rek kenn du ma jéppi waaye ki tax ñuy jéppi doomu aadama mooy làmmiñ ki tax ñuy naw doomu aadama mooy làmmiñ moo tax ñu ne ko fi ni istaqamta istaqam naa sa njub mooy suñ njub waaye wa inni wajajta wajaj naa sa ndëng mooy suñ dëng bëri na kuñ naw làmmiñam moo tax ñu naw ko bëri na kuñ xeeb làmmiñam moo tax ñu xeeb ko bëri na kuñ tëj kaso làmmiñam moo tax ñu tëj ko kaso bëri nañ koo xam ne dañ koo kaala maanaam topp ko ràngal ko làmmiñam moo tax ñu ràngal ko kon loolu lu jar a bàyyi xel la nga xam ne làmmiñ doomu aadama dafay nekk loo xam ne mooy nattukaayu doomu aadama parce que ci làmmiñ ci wax lañ lay nawe ci wax lañ lay xeebe yàlla subhanahu wa taala moom nag la ñëw di résumé mu ni kaay ma wan leen kàddu nu mel danañ ci sourate Ibrahim ca verset 25 yàlla subhanahu wa taala nee na alam tara kayfa daraba allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha sabit wa far'uha fi sama tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha wa yadribu llahu al amthala linnas la'allahum yatazakkarun yàlla subhanahu wa taala ne alam tara yonent bi kaay xool kayfa daraba allahu masalan ñi may joxe exemple doomu aadama yi ci wàllu kaddu goo xam ni koy yëkkati di ko foye te kaddu dafa diis yàlla subhanahu wa taala ne kalimatun tayyiba nee na kaddu boo yëkkati boo xam ne bu rafet la ka shajaratin tayyiba dafa mel ni garab goo xam ni dañ ca war a def yëpp def nañ ko ci ba na war a naate yëpp naate ko ba la mu war a jur yëpp jur ko ba nañ ci war a jëriñoo ñëpp jëriñoo ko asluha saabit moo ni da ngay fekk reññe ci suuf waaye wa far'uha fi sama muy def ay banqaas di def ay meññeent di dem ba egg ci kaw asamaan tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha mu nekk garab goo xam ne du rak ku xiif ñoo lekk ku xiif ñoo lekk su fekkee rab xiif na ñoo lekk su doomu aadama xiifee ñoo lekk ku bëgg a keru ñoo keru yàlla subhanahu wa taala nee na garab bu commencé ci suuf ba ci kaw asamaan fees del ak njëriñ nee na kàddu noonu la mel wa yadribul laahu amsaala linnaas yàlla nee na nii laa leen di joxe exemple ci kàddu la'allahum yatazakkaruun ak a neexoon li may wax ni ñi ciy xalaat bañ xam ne ndekete kàddu ba mu génnee oyof mi ngi tolloo garab bu samp ci suuf ba ca kaw asamaan nit ñi di ci jëriñu kon loolu mooy xutba bu njëkk bi nga xamee ni faaw ñu taxaw ci waxtaan ci li nga xam ni comme que wax ji bëri na wax ji mi ngi ci réseaux sociaux yi mi ngi ci télévision yi mi ngi ci pénc yi mi ngi ci école yi mi ngi ci mbootaay yi kon war na ñu taxaw seet nan la alquran wax ci kaddu yi nga xamee ni toujours doomu aadama yi ñu ngi koy wax bañ xam ni ndekete kaddu balaa nga koy génn war nga ko raxas ba su génnee jëriñ la jëriñ sa société nga bañ ko sàggane ba soo génnee lor sa société kon mbokki jullit yi kaddu bu teeye ngoog nga xam ne doomu aadama daf koy soxla waxtu woo xamee ni mi ngi bëgg a ootee jëme ci yàlla waaye doomu aadama daf koy soxla waxtu woo xamee ni mi ngi yar ay doomam di leen jàngal doomu aadama daf koy soxla ci waxtu woo xamee ni ñaari doomu aadama safaanoo nañ nii la islam ñëwee di ñuy wax maanaam gëddu kaddu ñu la balaa ngaa wax natt ko soo demee bay wax na rafet la ngay wax bu ko xeeb moo lay rafetal bi ngay dund soo deexee moo lay rafetal fi mu nekk ni suñu waxee ñu ne jiw dem suñu ne jiw ko fi waxoon de xaste la jiw waxoon na ko tagg la nga fexe ba bokk ci ñu naan jiw waxoon na ko bañ naan jiw ko fi waxoon ñaar yooyu nag jiw waxoon na ko dafay topp nit ki ba ci ginnaaw bàmmeelam dinañ jëm ba suul ko ñu génn benn dëgg mu ne ah pourtant diw de yàlla ko yàlla yërëm mais waxoon na ko de nit ñi jéglu diw de waxoon na ko loolu lañ soxla ci doomu aadama ñuy ñeejoowoo su génnaatoon bàmmeelam tey ba ñëw toog ba defaraat société bi waaye jiw ko fi waxoon gàcce la parce que fu ñu ko waxee moom da nga gis deram day ñaaw ay njabootam rus ay dëkkandoom rus te fekk ba mu koy wax plaisir bu boppam la ko waxee woon waaye la mu fa waxoon moo ñaaw ñu ne jiw ko fi waxoon jiw ko fi waxoon tey topp doomu aadama comme que kaddu ñaar yooyu la làmb jiw waxoon na ko fi ak jiw ko fi waxoon balaa doomu aadama génne kàddoom na xool kàddu gi muy génne ndax dafa nar a bokk ci jiw ko fi waxoon wala dafay bokk ci jiw waxoon na ko fi su ko defee alquran emul ci loolu
mi ngi ñëw di ñu wan ni safaan bi am na kaddu gu ñaaw mu ne kaddu gu ñaaw moog nen bu nëpp ñoo yem doo ko lekk doo ko xeeñtu doo ko su la taqee nga am problème nee na kalimatun xabisa munti na waaye naabiya kalima munti na baaxul mooy kaddu gu nëpp ndekete kaddu day nëpp di xasaw ba képp koo xam ne jege na ko daw waaye ndekete dafay nekk naabiya ñàkk teggin ba nga xamee ni foo toog nit ñi daw la ndax sa kaddu gu métti islaam moom ci boppam mi ngi wane ni kaddu gu ñaaw dafay nekk benn signe boo xam ne dañ la koy takk dañ koy taqal ci sa der benn ñaawteef bu ñuy taqal ci sa der kaddu gu ñaawteef la buy taq ci sa der ki ko wax dafay ànd ak kaddu googu suy dund waaye di ànd ak kaddu googu su deexee moo tax doomu aadama bi ñu dem ci dëjëm ñuy fàttaliku ni diw mii de moo fi doon wax nangam mu rafet lool da ngay gis ni dafay am solo waaye nit ñi di ko jullee ñuy xalaat naan diw mii de ni mu ñaawi woon làmmiñ diw mii de ni mu mën a woon wax safaan diw mii de ni mu naa feqe woon diw mii de ni mu mënoon jaxase loolu doomu aadama war na ko moytu lu mun danger tam moo tax yàlla subhanahu wa taala def ko ni kàddu goo xam ne gu rafet la mu ne kaay leen ma wan leen mu ne kalimatin xabisatin ka shajaratin xabisa nee na kàddu gu ñaaw moo garab gu bon ñoo em garab goo xam ni boromu dëgg la dëgg rek la am garab ga amul xob garab ga ay bànqaasam kenn mënu ci jëriñu garab ga amul reen garab ga bis bu ngelaw ñëwee daf koy daane te saa yu daanee dina yàq lu bëree bëri ñu ne boobu garab amul njëriñ garab goo xam ne duñ lekk meññantam duñ jëriñoo ay cëram amul ker gu ñuy jëriñoo te waxtu wa ngelaw ñëwee su daanoo daane ay yàq ay valeur yàlla subhanahu wa taala nee na gis nga garab googu ni mu bone mu ne mu ne mooy kàddu gu bon kàddu yi noonu lay daanee doomu aadama noonu lay daanee famille noonu lay daanee société noonu lay daanee lépp loo xam ne lu baax la woon mu ne na ngeen gisee kàddu maanaam garab geeg waaj daanu ngeen daw su ngeen déggee kàddu goo xam ne gu ñaaw la na ngeen daw ndax kàddu googu garab googu mënul jëriñ nit mënul jëriñ jinne mënul jëriñ mala mu ne ni garab googu ñàkk a mën a amee njëriñ nee na kàddu gu ñaaw noonu la ñàkk amee njëriñ nee na li ciy yéeme mooy garab googu nga xam ne amul reen dañ koy yuugal yàlla subhanahu wa taala nee na kàddu gu ñaaw noonu la dañ koy yuugal léeg-léeg dañ koy teg rek mu mel ni lu rafet dañuy toog ba yàgg rek ñu gis ni détruire na société ba yàq na société ba yàq na boppam yàq na famem dugg na kaso yàlla subhanahu wa taala nag ni garab googu bul ko xas waaye xasal kàddu gi nga xam ne ngelaw la boo xam ne jóge na ci gémmiñu waa ji la muy yàq ma nga tolloog la garab googu di yàq mi ngoog su ko defee yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ci alquran ci ba tey ci sourate Ibrahim mu ne wa masalu kalimatin xabisatin nee na su ma leen di jox misaal ci kaddu gu ñaaw ka shajaratin xabisatin mi ngi tolloog garab gu bon boo xam ne amul dëgg boo xam ne ay dëggu kese la te amul bànqaasam mënoo ko jëriñoo te itam amul ker te itam dañ ko fa yuugan nu testat min fawqil ard dañ ko yuugan ci kaw suuf ma laha min xaraar amul ren nga xam ni lu tuuti rek mën naa rey doomu aadama wala mu babb këru doomu aadama wala mu yàq oto jàmbur ci su fekkee ngelaw ñëw na yàlla subhanahu wa taala nee na bul yéem boobu garab de waaye yéemal kàddu gi nga xam ne moo tolloog moom yàlla subhanahu wa taala moom lay wax naan yusabbitu la moom lay wax naan wa kalimatin xabisatin ka shajaratin xabisatin nujtasat min fawqil ard ma laha min qaraar yàlla subhanahu wa taala nee na kàddu gu rafet yombut jullit pire moom moo koy am du caagi ni ku bëgg a wax lu rafet rek wax lu rafet am na ñoo xam ne mënuñu wax lu rafet am na ñoo xam ne mënuñu wax lu ñaaw yàlla subhanahu wa taala nag ne ku bëgg a nga xam ne su ekkitee kàddu mu nekk kàddu gu rafet maa ngi koy dénk mu gëm yàlla moom rek moo la mën a sauver ba tax soo kàddu soo waxee ñu ne eskay moom la yàlla subhanahu wa taala di wax ni yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli sabit nee na wax joo xam fi ñu waxee ñu ne eskay nee na ki gëm yàlla dëgg moo koy mun te ki gëm yàlla mooy koo xam ne balaa ekkati kàddoom xalaat lan ma ko ciy fekk xalaat lan ma ciy njëriñ natt digganteem ak boromam natt diggante ak doomu aadama yi xam ne yàlla nga koy déglu te dina ko reflé muy doog a ekkati kàddu googu il faut tourner la langue 7 fois avant de parler comme ni ko français di waxee su ko defee loolu su fekkee mi ngi natt noonu
xam ne day dajeek yàlla dina ko laaj yàlla subhanahu wa taala nee na kooku rek mën a rafetal kàddoom waaye ki nga xam ne intérêt tey la xool wala intérêt suba wala bokk pour parparloo yàlla subhanahu wa taala nee na doo mës a dégg ci moom kàddu gu rafet te kooku ndax pourquoi ndax ngëmam yàlla moo dese yàlla subhanahu wa taala ne yusabbitu llahu lazina amanu ñi gëm yàlla rek laay nangu jàppale leen ci seen wax bil qawli saabit mu nekk wax joo xam ne du deñ fil xayaati dunya fii mi ngi dund ci àddina waaye wa fil axira day dem ba àllaaxira ñu egtiwaat kaddu yi jox ko ni ko yow li lay dugal àjjana parce que sa kaddu dafa mos a rafet da nga mos di defar sa bopp da nga mos di defar société bi su ko defee yàlla subhanahu wa taala nee na loolu mooy kaddu ko rafet ak résultat am waaye wa yudilullahu zalimin ñi nga xam ne nag defuñ loolu nga xam ne dañuy tooñaate rek fu ñu toll ñu ngi xaste fu ñu toll ñu ngi saaga fu ñu toll ñu ngi jëwaate yàlla subhanahu wa taala nee na wa yudilullahu zalimin ñooñu def leen teg ci yoonu sànkute kenn mënu tax ñu jub kenn mënu tax ñu baax wa yafalullahu ma yasha yàlla ni waaw kan mooy jëf man maay jëf maay seet ki wax lu rafet ma fay ko lu rafet ki def lu ñaaw ma fay ko lu ñaaw nee na kooku du kenn man la kon mbokk jullit yi loolu mooy li nga xamee ni moom la yàlla subhanahu wa taala di waxtaan ak ñun ni kàddu yi nga xamee ni fu ñu toll ni koy ekkati nañ ko natt nañ ko xool nañ ko segg su fekkee rafet na daf lay jëriñ ci àddina jëriñ la ci àllaaxira waaye su fekkee ñaaw na daf lay lor ci àddina lor la ci àllaaxira société bi li tax mu métti yëpp mooy kàddu yi rek wax ji rek da ngay gis koo xam ne ku set la ci ndeyam ak bàyyam ku set la démb waaye ay kaddu topp ci ginnaawam ba tax mu taqrib ku ko gisati nit ci acim te fekk na pourtant ci benn kaddu benn doomu aadama la jóge woon waaye doomu aadama kaddoom dina tax ñu koy raxas ci ginnaawam di ko sellal la ba fu ñu ko gis jox ko ñaari loxo fu ñu ko gis dëggal ko fu ñuy joxe kaddu jox ko fu ñuy joxe kaddu jox ko ndax kaddoom gu rafet yàlla subhanahu wa taala nee na kaddu googu muy sama kaddu man kaddu gële kaddu seytaane la kon lii mooy li nga xam ne moom lañ nekk ma ba tey incha allah ngeen baal ñaax ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu